Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. salaamaaleykum, maa ngi remercier presse bi ñi ci collaboration bi nga xam ne am na ko ak police di leen ci sant bu baax di gërëm aussi autorité police yi le DGA le directeur général de la police le directeur général adjoint ak aussi le commissaire spécial de Touba le directeur de la sécurité publique ñoom ñëpp ci taxawaay bi ak ci ndigal gi ñu jox pour ñu organiser journée porte ouverte bi. journée porte ouverte bi nag lu ko waral du lenn lu dul ginnaaw bu ñu fi nekkee depuis le 27 octobre 2018 ba tey jii le 27 octobre 2022 ñu def fi ñeenti at dañoo taxawoon ne il faut que ñu def benn journée porte ouverte. dañ doon def ay anniversaire gaa at bu jot ñuy organiser anniversaire pour voir ce qu'il y a lieu de faire. cette année ci nag dañu ñëwoon taxaw ne nañ def taxaw seetlu jéem a def bonne porte ouverte jagleel ko askan wi permettre askanu Touba ñu def leur propre diagnostic xool lan moo fi dox lan moo doxul ak nan lañu war a gën a jongantee liggéey bi. li ci ëpp solo mooy fexe ba nga xam ne diggante police ak citoyen yi dina nekk ay diggante yoo xam ne diggante bu ratax la ba nga xam ne tey dootu amati clivage wala yaakaar gi nit ñi doon am naan police nii police naa ay préjugés loolu ñu bëgg ko mu dëñ. fexe ba nga xam ne police tey bu nekkee fii nii c'est pour nekkal fi askan wi c'est pour que tey préoccupation sécuritaire bu askan wi ñu mun ko jël en compte. loolu moo waral tey ñu organiser une journée porte ouverte bi mu am plusieurs thématiques bi ci jiitu mu nekk un don de sang boo xam ne dañ ko collaborer ak l'hôpital Ndamatou def ay di jéem a xool nan la ñuy dimbalee hôpital Ndamatou ci banque de sang bi ba nga xam ne tey ci tey bu jafe-jafe amee ci wàllu accident wala accouchement dina am tey ci tey loo xam ne mu nekk benn acte boo xam ni c'est un acte citoyen nekkul ay policiers dong ñoo ko def y a des nos collaborateurs ñoo xam ne bokk nañ ci ñoo xam ne ñëw nañ maye fi dëgg loolu weesoo dinañ jéem a fexe ba nit ñi gën a xam lan mooy police lan mooy métier police lan mooy rôle police lan mooy concours police yi nan ngay def tey ba boo bëggoon def concours police yi noo ci duggee yan condition lañ laajte yan këyit nga war a wut ba nga xam da nga mën a def concours police. leneen li ci tegu mooy fexe ba tey ci ngoon incha allah ñu def benn thématique boo xam ni c'est sur la gestion routière. tey l'actualité moom mooy am na ay accidents yoo xam ne yu bari ñu ngi am ñu ne pourquoi pas occasion la ñu toog ak askan wi ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu sécurité routière lan moo sabab accident yi lan moo ko indi lan mooy jafe-jafe yi ak lan mooy solution yi nga xam ni moom la ñu war a préconiser ñu am ci un large débat partager ci waxtaan ci loolu yëpp c'est des prétextes pour que nit yi ñu mën a poser directement leurs préoccupations ñu mën a poser directement leurs questions à des policiers ba nga xam ne dinañ ci indi ay jafe-jafe. bu loolu weesoo dinañ discuter ci question wu délinquance la délinquance à Touba am benn aspect bu yaatu boo xam ne dañ ko réserver wàllu drogue nga xam ni Sinébar bi nga xam ni peut-être mu ngi lëmbee Touba te indi fi ay jafe-jafe yu bari presque boo xoolee li ëpp ci déferment yi loolu moo ci ëpp. loolu moo nekkoon ci tënk objectifu journée bi ak li ko waral du lenn lu dul fexe ba instaurer benn climat de confiance entre la population ak la police. ci wàllu Xuddaamul Xadim c'est des structures yi nga xam ni loin sax may indi ay droit de réponse à ce qui est dit ou quelque chose du genre mais c'est des collaborateurs si on peut dire ainsi ay collaborateurs lañ yoo xam ni dañu nekk ci liggéey boo xam ni sëñ bi moo leen fa teg ñi féetew foofu ñu liggéey ci wàllu worma la ñuy jouer ñoom seen rôle c'est ça. ñun nag yàlla dafa am lu ñu tënk muy le code de procédure pénale ak le code pénal suñuy ay action mënuñu ko inventer mënuñu ko requérir mënuñu def lu ñu neex mënuñu def leen li ñuy def mooy li nga xam ne moom la yoon santaane. parfois nag ci doxalin dëkk ci worma dëkk da nga ci am ay négociation da nga ci am ay compromis yoo def mais du ay compromis yoo xam ni da nga war a salfaañee ay yoon lu mu teg loolu mënul nekk. Xuddaamul Xadim mën na jàpp nit mu indi ko fii fekkee li mu ko jàppee c'est une infraction prévue par la loi
là on peut comprendre mën nañ ko fêter mais si c'est pas une infraction boo xam ne bu nekkul loo xam ne yoon moo ko prévoir ñun yoon deful ñu téye nit koo foofu noonu loolu nag amaana parfois dina indi ay rëq-rëq maanaam da nga yow mi ko indi da nga sentir frustré mais li ñu war a wax li mooy il faut que ñu xam ne Xudaamul Xadim mu ngi liggéey bu mu ci ay couverture sécuritaire bu amee dina fa nekk dina dimbali sëriñ bi si yenn mais lu ñu war a xam li wax ko mooy Xudaamul Xadim dafa war a xam ne il n'est pas investi de prérogatives de puissance publique nekkul yoon dakaa may kattan wala dooleel ko ba mu mën a fekk doomu aadama mu taxaw toog boppam mu jàpp ko il faut que les choses soient claires dañuy waxante dëgg te yàlla tax tey ci tey am na liggéey booy def danga koy def nga mën nga si dimbali police en terme d'information en terme de recherche de renseignement mais quant à ngay interpeller nit dem du ko jàppa sa bopp loolu yoon mayu la ko on est dans un contexte boo xam ne peut-être c'est un peu différent des autres pays mais yoon mayul beneen mbindeef boo xam ni yow tu n'es pas investi de pouvoir de police tu n'es pas officier de police judiciaire nekkoo police nekkoo gendarmerie nga dem di jàpp nit ba war nga war si teg ay yoo xam ni du yoon Diop bëggoon naa mu nekk fii seen coordonnateur am na ay faits yoo xam ni c'est des faits condamnables nga dem nga jàpp nit di ko filmer di ko vidéo di ko tasaare si ay réseaux sociaux loolu du worma du dëgg du yoon kon donc nit doomu aadama dañ koy suturaal dañ koy respecté munoo dégg ni nit day def lenn rek nga dem jàpp ko simmi ko vidéo ko jël ko tasaare ko si biir ay réseaux sociaux santuñu ko kenn du diine du alxuraan du lenn loo xam ni loolu la déglaat loolu lañ dégle donc ku nekk mën nga nekk fa nga nekk jëriñ dëkk bi te doo xotti war ma jàmbur donc Xudaamul Xadim on les invite plus à la retenue parce que ce qui s'est passé au niveau de Guy Mbind c'est que duñu ñëw def check point en réalité amuñu sañ-sañ boobu noonu sont pas des policiers nekkuñ ay gendarme bu check point habituel boo xam ne Guy Mbind moo koy def nga ñëw foofu nga ne nit ki dafa yow nga ñëw nga teg foofu sa oto da ngay def check point loolu c'est pas le rôle c'est pas le rôle bëgguma si woon débat bëgguma si woon wax parce que je pense que ni ki ko war na régler na ko ba pare et moom xam na ay cas yu bëri daf fi am mais bañ heurter la sensibilité des gens dinañ si am ñun benn doxalin boo xam dañ ko si doxalee mais que ce soit très clair tey jii mu leer Xudaamul Xadim s'il veut travailler na def un travail de renseignement na dem dugg ci kon parce que ay civil ñu dugg ñu ngi sol ay tenues parfois ça peut même créer des confusions civil du régler moromu civilam yooyu moo fi indi ay problème parce que tey da ngay gis ku jóg rek sol tenue wala def naka ci noonu y a des cas isolés yoo xam ne ay nit ñu ngi koy poser on peut le mettre sur le dos de la police mën nañu wax ni police moo ko def bu ñu ko def alors que tel n'est pas le cas donc il est temps que ñu inviter ñëpp que les gens ñu toog ñu discuter ñu waxtaan ci loo xam ni moom mooy sécurité Touba. parce que il n'est pas question que ay nit ku nekk nga sol tenue fenn di xëccee sa bopp fee defal fee di wax nangam bu car amee bu paf amee ñu nekk nañ ko jëm yóbbu ko police non ça ne peut pas passer ainsi soo defee un travail de renseignement à l'interne tu peux collaborer avec la police nga jox ko renseignement il appartient à la police ou à la gendarmerie d'exploiter ce renseignement mais yow amoo pouvoir interpeller tu entends que ni nit ki dañ ko jiiñ góor jigéen rek nga dem peut-être vous l'avez tendu un piège ngeen dem ba jàpp ko ngeen ñëw ngeen simmi ko ba mu set di ko auditionné di ko caméra naan ko waxal yow lii laa def nangam loolu si lan la bokk loolu xaayu sutura la du si diine du si lenn loo xam ne mën nañ ko nangul nit sax tey si maam si ay adultère sax sàmm nañ ko sàmmin goo xam ni sax duñu def nañ ko pour prouver ko sax def nañ ko tënk nañ ko si ay conditions yoo xam ne lu jafe prouver la kon donc yooyu yëpp c'est pour wormal doomu aadama donc suñu demee ba nga xam ni tey bu ñu nekkee si dëkk bu mel ni Touba yooyu noonu ça pose problème donc il faut que les gens ñu nangu ñu toog waxtaan parce que sécurité waaw parce que en fait xam nga parfois peut-être le khalife général peut-être ñun amaana du ñu yegg si moom wax ko yenn problématique yi mais am na si ay collaborateurs yoo xam ne bu ñu ñëwee fii nii dañu koy wax avant problème mu comment dirais-je encore l'autre Safinatoul Aman balaa mu doon am na ay jéego yu ñu ci doon dox parce que ay nit ñëw nañ alerté bien sûr ay nit ñëw na fi parce que loolu yëpp c'est des points yi nga xam ni suñ ci jëlul garde ay milices par-ci par-là ñoom ñooy jóg boobaa ay nit ñooy ñëw parce que tamit bon tey lan moo xew ay jeunes yu football c'est vrai que ni sëñ bi da ko tere mais su fekkee ni tey y a une collaboration boo xam il suffit simplement que les gens prennent le véhicule de police ñu jaar fenn les gens arrêtent
il suffit seulement que véhicule police mu jaar fa ñaari mais aujourd'hui dissuasion bu mu doon amatu ko parce que les gens ont démystifié peut-être Safinatoul Aman les gens attaqué nañ Safinatoul Aman et peut-être c'est pas nekkul loo xam ni waroon na am su fekkoon les gens ñu ngi doon doxalee affaire ñuy dox ni ñu ko war a doxalee mbir ñi yem si li nga xam ni ngay sàmmonte ak yelleefu doomu aadama la ville a ses réalités il faut que ñu préserver ces réalités mais boo bëggee sës nit ki si mur bi di ko bundu xataal di ko def leen les gens vont riposter que ce soit la police ou autre mu nekk police mi feneen c'est-à-dire bundu xataal doomu aadama moo du yoon tant que yaa ngi koy def tu permets à la population de riposter tey police moom il est investi de ce peut-être pas bundu xataal mais d'investir le terrain sur le plan des infractions et cetera mais yow mu nga xam ne yow doo policier doo gendarme doo leen tu n'es pas investi de pouvoir légal ni rien d'autre ngay jël ay doomu aadama jàpp leen téye leen fenn wala nga dugal leen seen oto et que tu veux que ni yow gars yooyu ñu respecté la mais c'est quasi impossible donc sur ce point dañuy inviter rek les gens à plus de retenue ñu xam ku nekk fa nga yem ak li nga moom tey boo fi indee nit su fekkee ni dafa am lu mu def loo xam ni dafa méngoo code pénal bi ak code de procédure pénale la loi s'impose dafay wax ñu def ko mais boo fi indee nit la loi ne dit pas que ni kii def dañ ko war c'est-à-dire parce que da ngay bëgg nit nga ñëw nga toog ñu tëj ko nga gis ñu dugal ko ci biir non ça ne marche pas comme ça parce que am na ñoo xam ni lu ñu def contravention la peut-être les gens ils peuvent faire payer une amende forfaitaire à titre dissuasif mais cette amende forfaitaire dont tu le fais payer est-ce que yoon la du yoon donc kon la ngay def mooy peut-être pour ne pas heurter ko mën nga ko retenir quelque temps le temps que moom mu dem après tu le relaxes ça on le fait c'est pas nekkul secret nekkul leneen mais il faut que ñu toog ñu waxtaan ku nekk mu xam fan nga si yem ku nekk Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.